xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thioune Boutique te akub tiktoker influenceur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb ci procès biñ daan amal ci jëmmam ci biir tribunal bu grande instance bu Diourbel la daal di nañuy jël ay daan yu metti daal di koy teg ci ndoddam lu sabab nag démb ñu doon àtte Thioune Boutique ci biir tribunal bu grande instance bu Diourbel moom mooy que ne kii di Thioune Boutique dafa tiriyande woon akub pharmacien daal di koy won ñett terrain daal di koy gëmloo que ne moom terrain yooyee ba noppi daal di koy jébbal ay faux kayitu kër si li ni mel nag pharmacien bi jotoon naa jébbal Thioune Boutique ci lu tolloog 15 millions de francs CFA waaye ginnaaw loolee la pharmacien bi daal di dem ba xam que ne Thioune Boutique kayitu kër yim ko jox ay faux kayitu kër la si li ni mel nag ginnaaw ba pharmacien bi waxee kookee di Thioune Boutique ngir ñu daal di ànd ñu daal di leerlu jëmale ko ci kayitu kër yi kookee di Thioune Boutique dafa daggoon akub billet avion daal di génn réewu Sénégal dem ca Maroc daal di fay toog waaye nag kookee di Thioune Boutique ginnaaw ba mu demee ca Maroc yàggu fa dara ndax dafa am 1 mois daal di dellu siwaat ci réewu Sénégal dem Dakar daal di fay toog si li ni mel nag ginnaaw ba pharmacien bi yëgee que ne Thioune Boutique dellu siwaat na ci réewu Sénégal moom ak beneen naataangoom dañ koo tendroon piège daal di fexe mu daal di ñëw ca Kaolack nangaan ginnaaw ba Thioune Boutique daanoo seen piège bi ba daal di ñëw ca Kaolack nangaan pharmacien bi si wàllu boppam moom moo jàppoon Thioune Boutique daal di koy yóbbu ca police ba nekk ca Kaolack ñooñee ñoom ñoo jëloon na kookee di Thioune Boutique daal di koy jébbal police ba nekk ca Diourbel ginnaaw loolee nag démb lañ daan amal procès Thioune Boutique ci biir tribunal grande instance bu Diourbel juge bu doon àtte procès boobee nag daal dinay daan Thioune Boutique atu kaso bi nga xam ne juróom benn weer yi lay daal di tëdd ci kaso bi waaye tamit daal dina koy daan 16 millions de francs CFA yi nga xam ne war na koo jébbal pharmacien bi nga xam ne moom la tiriyande woon. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.